bu ñu leen nuyoo yëpp leen wax tànk yi tànku mbokk la tànku feddali kóllëre mais tànku ñëw ci suñu dëkk maam la ndax El Hadj Abdoulaye Niasse ñëpp xam na ne Djolof la fii la jógee woon ànd ak baayam dem Saloum bi ma fa wootee jihaad bi moo taxoon képp ku jógaan Djolof boo ñëwee daf lay fonk maa ngi ko bay Mor Jaw Ndabar doon na ma nettali mu ne sa maam Daawuda mos na di def tournée ba ñëw fi dem fekk sa maam Koosi mu am fa lettre arabe ñu ñëw mu ne doom yéen lettre bi sama doom a koy jàng ñu ne ko kan mu ne Alaaji mu ne ko Daawuda moom ma koy jàngal bon mbokk gi yàgg na lépp la woon mag ñi daan ko toppatoo waaye nag ñii waa Ceen yi gën a rattaxal diggante bi moo wax ne taalibe bi bu baaxee dafay yokk soppee sëriñam dafay yaatal xamee sëriñam te ñii def nañ ko ndax ay taalibe yoo xam ne taalibe daaw ja 100% lañ waaye nag duñ parparloo am nañ péete bu mbalax a jotee da nga xam ne ñii taalibe daaw ja seen amam ak seen man ak seen lépp depuis bañ nekkee xale ñun loolu lañ nemmeekoon seen maam yi ak seen baay ba léegi yoon woowa dafay yokk mais wàññeeku wante nag fu ñu nekk danañ xam ne ay jullit lañ ndax dañuy def jullit ñëm bokk di jëflante ñoom jëflante bu rafet ba loolu tax na